Teno di KSTV tey ji ñoo ngi fii nii si Pikine Pàcc Lambaye fas fekk fi suñu papa suñu doyen yi nga xamante ñoo ngi fii nii fas yéene waxtaan ak ñoom naka la ñu gisee suñu njiiti politique yi nga xamante ne ji ñoom à chaque fois bu ñu toogee si nguur rek dañuy fàtte wàcc loolu nag moo tax ñu ñëw fii fas yéene si waxtaan ak suñu papa yu ñu fekk fii ak suñu nijaay sëñ bi salaamaaleykum sëñ bi ñoo lay ziar. salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. tur beeg sant bi naka Salika Mbaye Ndiir. Papa Mbaye Ndiir gis nañu ne sunu njiiti africain yi rawatina sax Afrique de l'Ouest yi gars yi ku si toog si nguur gi daal dafa mel daal da ngay fàtte démb da ngay fàtte lépp daal yow daal ba lay jar sax ba ngay changer lépp da ngay changer lépp yow naka gisee loolu ak loo koy jàngatee. waaw loolu de lu métti la pour tout pays toute Afrique pour toute l'Afrique lu métti la gis nañ léegi li xew ci dëkk yi ñu làngal nii militaires yi nangu di confisquer ak yooyu yëpp te loolu moo ko waral ndax. tey jii man yaakaar naa ki ñu gën a trahi ñun sénégalais yëpp mooy suñ président bi ñu mujj a am di président Macky Sall moom moo gën a wor askanam parce que var yi bàyyiwul kenn Macky Sall toog na fii wax lu nekk ci Ablaye Wade ne bis bu faloo moom yooyu dina ci xeex surtout justice dëkk bu amul justice amul dara te fii suñu Sénégal gi moom xam ngeen ne justice bi moom dafa dee complètement lu nit waaye lu nit def bañ na lii deli la bu subaa ñu seetal ko ba mu ne bañ na kii moom moo gën ci nit ñi. selon yow lan moo rey suñu justice. lii rey suñu justice lépp mooy man li ma jàppe ne moo ko rey mooy maanaam li ñuy wax l'argent sale fay nit fay sa moroom jàkkaarloog yow élection bu jotee au lieu que nit ñi am seen fulla ak seen fayda. toog muñ jàpp seen ngor parce que ki la jox 5000 francs pour nga voteel ko kooku da lay toroxal parce que boo ko joxee 5000 moom bu voté boo lekkee sa 5000 moom bu gañee moom pare na ci yow li ngeen séqoon joxal na la ko yow da ngaa jaay sa bopp mais jaayoo sa bopp da ngaa jaay askan wi sénégalais yi yeewu leen ci homme politique bu ñëwati bëgg leen a jënd bañ leen nit boo doon lekk suuf sax da ngaa war a gore man est-ce que population bi ñoo war am maturité ñoom. waaw population bi ñoom laay waxal parce que seen maturité dafa des parce que tey jii képp ku ñëw naa la kaay pousse moom ma tàkk moo oto booy pousse mu tàkk rek yaakaar naa ñoo yem homme politique moom bu la nee kaay ma jox la 10 000 francs nga votel ma su gagné pare na ci yow tey Sénégal fii ñu nekk tey jii dañoo arrière man dama ne nguur gi fi nekk daf ñoo delloo 20 ans de arrière en arrière la ñu delloo état bi fi nekk. loolu tax nga ne dañoo arrière. dañoo arrière parce que tey jii sam waay jamono jii li ñuy dund fii ci Sénégal di ko gis fii ci Sénégal amul ci yéen ñii ñëpp kenn ku ci mënta def sa témoignage ne mosoo ko gis mosoo ko dégg Sénégal saa boo xëyee gis dégg ku ñu rey loolu amu fi woon ah Sénégal loolu amu fi woon tey bu ma la jëmalee ci volet santé parce que man ça fait plus de 10 ans damay œuvre sociale ak waa Pàcc Lambaye bi yëpp laa ci àndal plus de 3000 personnes waaw ordonnance bu ñu am waa Pàcc bi dañ koy cotiser ay fukki dërëm 100 francs 1000 francs ba mu mat ñu def ko. kon daal yéen waa Pàcc Lambaye da ngeen a am seen benn association bi boo xamante ne ji problème bi ngeen am da ngeen koy saafara seen biir. jeex na ak du ñun kese suñu problème ñun loolu dañ koy def. defaluñ ko waa Pàcc Lambaye defaluñ ko waa Bawol waa Dakar sax ñu ngi ciy gis seen bopp ak yeneen raisons yi ñu ngi ñëw jóge fu nekk ñëw ba fii ci Pàcc Lambaye di ci am ay résultats yu leer parce que financement ñun dañ lay financer sans ñu sonal la duñ ci bëgg dara yàlla tey nga ñëw ñu jàppale la ci li nga bëgg ñu jàppale la ci buñ xamee ne lii ngay wax lu dëggu la ça fait plus de 10 ans loolu ñu ngi ci nekk di ko liggéey fii ca boole ñu ci wax. boole ñu ci beddi konte boole ñu ci xeebante te ñun yaakaar nañu Sénégal foofu rek la war a nekk foofu rek ci la war a toll parce que ñun ñëpp benn lañ koo ci gis tey jii bu ngeen waxtaanee mu nekk sa mbokk wala mu nekk mbokk koo xam kon Sénégal bu ñuy wax benn bopp laa kenn mënu ko xar ñaar loolu moo fi nekk moom lañ xamoon mais tey jii étranger moo fi gën a tekki tey jii doomu réew mi parce que boo jàppante woon nag léegi étranger mu tooñ la bu ngeen demee ci yoon yow yaay am problème yow sénégalais bi yow yaay am problème waaw. loolu daal xam naa ne
toor bi mooy suñu njiit yi mooy toor bi daal xam naa. ñun daal amuñ njiit daal lañ amagut réew mi moom li fi Ablaye Wade def tey jii Macky Sall bi mu ñëwee continuité boobu la waroon a nekk jàpp naa ne itam nit ku mel ni Karim Wade ak xam-xam bi nekk ci moom ak jaar-jaar bi mu am Karim Wade kenn waru ko exiler ku bëgg sam réew naat doo ko exiler parce que doomu réew mi la bàyyi ko fi bàyyi ko mu liggéey réew mi avancé Sénégal bu fi buñ tëgutoon ay problème mu audit yi ay affaires yi konoon tey Sénégal Macky Sall day am lu bëri waaw làmbaay nag maa ngi wax président bi fi war a ñëwaat na bàyyi xel làmbaay parce que làmbaay dañoo peuplé dañoo bëri ca dañoo gëm seen bopp jàng buñ paree ci jàng liggéey pour am ñun ñëpp ci lañ tënku ak ñi ñu mag ca gis nañ ci njëriñ yu bëree wax dëgg yàlla. jërëjëf Papa. waaw kay ñoo ko bokk yàlla na yàlla fay. Pàcc Lambaye sëñ Modou Ngom yéen naka ngeen gisee situation politique bu Afrique isumala sax Sénégal des fois da ngay gis ñoo xamante ne président yi ku toog si nguur daal da ngay fàtt la ngay digg ya nga defoon lépp da ngay fàtt nekkaat si li la neex yow doo gisee loolu ak ban analyse nga si def. li ma ko gisee daal mooy Macky Sall li ma la mën a wax exemple bi fi may commencé ban dee Sénégal ba léegi président yi fi jaar yëpp moo ci gën a yées. moo ci gën a yées parce que xamul tax moo ci gën a yées dafa ñëw jël sunu réew mi di ko xeexee ak dooleem ku ko neex mu jàpp dugal ci kaso gi doomi Ablaye Wade jaa ngi ni mu jàpp dugal ci kaso gi ba mu nekk ko muy immigré stade tey na Ablaye Wade la koy tuddee safeetul amatul sens parce que loolu da ko war a njëkkee ndax Ablaye Wade mooy baayam yaayee ma ko jàpp ci loxo na ko Ablaye Wade mi mooy sa baay Sénégal gépp di ko dégg kon tey bu koy tuddee stade bi amul sens pour ñun loolu avant la. est-ce que kon lii ñuy def ni ñun mënuñoo jural dara si mënuñoo yàqal dara si suñu réew. kan yéen. lii ngeen def da leen di defaral. non comme président yi du ñu def ñoom est-ce que mënu leen yàqal dara si réew mi. ma bañ a yàqal Macky Sall moom dinaa la xamal ñaar bu doon tey dafa aw fii ak ab tànkam gone gu ndaw dina ko dab dóor ko croisé barke Ndebel Moustapha benn ci man mii di wax ak yow ak keneen wóor na yàlla waaye baaxut guddi baaxut bëccëg maa ko wax bul ci dagg dara nag boo ko naree dagg ma bàyyi wax comprendre nga baaxut guddi baaxut bëccëg parce que ñun ay kilifa diine la am ku gëm kilifa diine yi fi nekk ñu gëm la boo leen cofee ñu duñ la lijjanti loolu mooy problème mu Sonko ak Adji Sarr bi mu amee kilifa diine yëpp kenn ku ne wax na lijjantiwuñu leen ba français yi waxee ci la doog a gis li am te li tax français yi wax mooy seen alal di doon yàq kon kooku mën nu koo considérer comme quoi que kii bëgg na Sénégal quoi. kon daal ñun dafa mel daal français daal lañ gën a concerné que sénégalais yi. français yi papam lu président français bi wax moom la wax lu mu waxu ko man maa ko wax français yi bàyyam barke Serigne Bamba ñun sëñ Touba rek lañ gëm ku ko jàpp ñu jàpp la ku ko cof ñu cof la Macky Sall français yi rek mooy bàyyam xaw ma Macron la xaw ma nu mu tudd. ok jërëjëf sëñ bi. waaw merci beaucoup. Koso Tine. Tine yow nag ngay gisee sunu njiiti réew yi nga xamante ne ji ñoom buñ ku si xas ba toog si nguur gi rek da ngay def lu neex fàtte lépp lu nga doon def daal fàtte sa nit dem ak yëpp noonu. waaw loolu de moom ñaare président yi ñu ci bari dañ koy def waaye nag maanaam fi mu ne nii daal li gën mooy li ngay digg askan wi di leen ko wax nay fekk mu nekk loo xam ne yow da nga koo man wala maanaam nga nar ko ndax doomu aadama lépp lu muy wax na fekk ne moom nar na ko. ba léegi dañu gis suñu njiiti réew yi dañuy imposer seen doole est-ce que imposer seen doole noonu est-ce que loolu mënut a jur ba si ëllëg ay coup d'état si réew yi. waaw imposer doole moom loolu warut ndax maanaam l'islam da koy bañ yàlla bëggul kuy néewal doole doomu aadama nit ki nga ëpp ko doole rek di ko néewal doole loolu yàlla bëggu ko yonent bi bëgg ko sëriñ bi bëggu ko te it maanaam képp ku koy def da nga koo def rek teg ko ci sa bakkan waaye tegoo ko ci charia tegoo ko ci diine ndax li nga xam ne moom mooy charia di diine ab jullit ak moroomam jullitam dañoo war di dimbalante nag maanaam nekkul ci ne alal rek la parce que dinañ dimbalante ci ñett dañ dimbalante ci xam-xam dinañ dimbalante ci alal dinañ dimbalante ci doole ginnaaw bu loolu weesoo doomu aadama bi li nga xam ne moom la ko yàlla sàkke def ko ci kaw suuf mooy muy liggéey di jaamu yàlla loolu la yàlla sàkke doomu aadama
teg ko ci kaw suuf kon nag ñun loolu dañ cee war a góorgóorlu bu baax yor xooli jullit di dimbalante ku yàlla teg nga nekk ci boppu askan wi da ngaa war a yërëm askan wi di leen dimbali te yàlla rek a tax. jërëjëf sëñ bi. c'est ça. ki internet di KS TV tey lii lañ indiloon fii nii si Pàkk Lambaye dugg nañ fi waxtaanal nañ ak ñi ñu fekk wax nañu ñoom naka la ñu gisee suñu président yi nga xamante ne ji képp koo xamante ne ji bu toogee day def lu ko neex lépp daal mooy loolu ku ne daal wax na si soxla wax nañ lu leen métti jox nañ seen ñaxtu kon nag loolu lañ leen indiloon bis ni ki tey ji si doxantu bu ñu doon doxantu fii nii si Pàkk Lambaye sama caméraman bu mag bi kon nag ñi dem ba beneen yoon.